dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News yéenekaay yu bari mbirum Farba Ngom lañu xëy yi te wooti Le Quotidien ne Farba moomaa ngi ci terrain bu ritax terrain bu glissant la ko journalu Madiambal Diagne bi gis mu taxaw moom géwélu président Macky Sall ba yéenekaay bi ne ay avocat am nag fi mu ne ci lu lëndëm kurus lañ ne ndax ba tey nee nañu xamaguñu lu ñuy toppee seen client booba journal bi ne Assemblée nationale moom taxawal na démb commission ad hoc am fukki membre ak benn yecca ne yéenekaay ba ne samp nañu leen ñu war a saytu mbiram Farba Ngom moom ak càkkuteef wi ministre de la justice biral ngir ñu yëkkati mbalaanu kiiraayam ko ne booba lépp commission ad hoc maître Abdoulaye Tall mooy ki ko jiite Ayib dafay vice président ba yéenekaay bi ne dossier d'accusation maanaam la ñuy tuumal Farba Ngom daanu ko jébbal commission booba altine bii nu dëgmal moom Farba wala avocat ba ko teewal ca commission booba daanu ko déglu talaata waral Sud Quotidien ne le compte à rebours déclenché yéenekaay booba ne léppi Farba Ngom fi ne mi ngi aju ci député yi ca commission ad hoc ba ndax ñooñaay càmbar lañu koy tuumal ba xam ndax jar nañu yëkkati mbalaanu kiiraayamam déet maître Aïssata Tall Sall ne commission ba dana def liggéeyam bu nu waree def objection ñu nit daanu ko def avocat yi Farba Ngom yi doon def démb conférence de presse Walf Quotidien ne dañoo joxoñ ab vice de procédure maanaam neenu am na lu jaarut yoon ci ni nu bëgg a doxalee jëkkati mbalaanu kiiraayu Farba Ngom maître Doudou Ndoye ne ndax sama client ak ñun ñii di ko layal sax xamagunu ba léegi lan la nu koy tuumal ak lu nu koy toppee waral ca Vox Populi avocat yi Farba Ngom yooyay artu ci àqam ak yelleef gi nu bëgg a salfaañee enquête ne li leer mooy ci bras de fer judiciaire la nu jëm jàppante gu metti ci wàllu yoon moom la yéenekaay boobay séenoog mbiram Farba Ngom booba lépp journal it xamal ñu ne pôle d'avocat bi koy layal daal dinay joxoñ mbir yu bare bare yu jaarut yoon ci procédure beeg ni nu ko doxale Farba Ngom nag ak nim nar a doxale des stratégies de la double défense l'observateur moom lay jàngat di ñu wax naka la loola mënee dox ba mujjee wër ndoom ba parquet financier mi koy topp bu amee fu nu toll ci boobale procédure fii ak ñu cay toll direct news ne avocat yi Farba Ngom yaa ngay ñaawlu ni nu doxalee mbiram seen client booba ak li ñu ñàkk xam dëgg lan la ko parquet financier di tuumaal ba di ko bëgg a topp lan la ñuy toppee Farba Ngom sax moom la lii quotidien samp niw laaj ci xëtam gu njëkk waxtu woowa procureur parquet financier di El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla moom la nu fekk ci xëtu yéenekaay yu bari Vox Populi ca la bokk ca boobaleb journal moom procureur ba muy xamle ne ba fii ñu tollu tey daal nañuy teg loxo téeméeri nit ak juróom-benn fukk ak ñaar juróom-ñetti fukki dossier ak juróom-ñaar mu ne jébbal nañu ko juge d'instruction Les Échos ne ñu El Hadji Alioune Abdoulaye Sylla yemut ca loola moom procureur parquet judiciaire financier it xamle na ne luy tolloo ñaari milliards ak genn wàll saisir nañu ko juróom-ñeent fukk ak benn dossier crime économique financier yi nee na traité nañu ko ba ñu sampee parquet judiciaire financier ak tey muy bilan bu nu laas ak libération yegge ñu taxaw ca libération mooma it diñu xamal ne Tabaski Ngom yeggee na takk der ya ko doon déglu lépp luy njuuñ ndaaj guñ doon def ca APROSI moom ancien ACP booba yéenekaay bi ne jox nay détails yu ama am solo enquêteurs yi ci naka la ñu doon def bay sàcc alalu réew mi te kenn du ko yëg mu ni nag loolu ko ca dugal mooy ancien directeur général ba mu fa fekkoon nee na ba mu ko njëkkee briefé sax moom Tabaski daal lankoon gannaaw gi nag ca la mujjee dugg ca boobaleb dil yéenekaay bi ne wax na enquêteurs yi naka la ñuy tëggee ay marché fictif paiement frauduleux financement activité politique ak sax xaalis yooye ñu doon sàcc ana ñan ñoo ci doon jariñoo journal bi ne moom Tabaski déglu nañu ko ca la ñu koy tuumaal ca APROSI bu weesoo plainte commission de régulation du secteur de l'énergie yéenekaay bi ne enquête ba ca cappaandaw ga la muy topp mooy escroquerie aux deniers publics blanchiment de capitaux maanaam sàcc alalu réew mi ba nuppi jéem koo setal feneen l'observateur dajale loolu lépp tuddee ko les aveux de Tabaski Ngom journal bi ne takk der yi ba nu koy déglu dañu ko mujjee wër ndombo laaj yi takkarnaase gannaaw ga nag ca la daa di craqué yéenekaay bi ne muy yebbeeku wax lépp l'observateur ne ci juróom-ñaari weer képp yu mu fa def moom Tabaski Ngom sàcc ba 766 millions 740 mille francs CFA ca compte CRSE ya nekk ca BGF ak CBAO palang ba mu tëgg moom ak waa ji jiite société yi di seen setal ak Webcom seen yéenekaay baa nga cay dikkaat dikk itam ci mbiram Moustapha Diop mi nu tudd ca mbir mooma ne immunité parlementaire am moom mi ngi ci sursis maanaam bu mayiwul léegi tey ñu muri ko Farba Ngom miñ nar a muri it mbalaanu kiiraayam ca laas ay avocat ma ngay artu naan dossier bi buñ ko gasee ñu baree bari daanu King Fahd Palace mi ne daa daanu ba waral muy dàq ñu baree bari l'info ci la xëy yeggee ñu dëggi boobaleb hôtel bu ñuy tuumaal licenciement abusif King Fahd Palace ca boobaleb yéenekaay di biralaat ne amul benn irrégularité maanaam lenn lu jaarut yoon ci licenciement yi ñu def teg ko ci motif économique maanaam wàllu koom képp a ko waral nii ni nag priorité d'embauche bi itam teguwut fenn journal booba ak yeneen it nenu li nu fa wax démb ne première dame Absa Faye daa am doom it teguñu ko fenn ndax loola yéenekaay ba ne bam tàmbalee siiw ca la présidence génneeb communiqué weddi ko bam set réew mi quotidien it yeggee ñu googaleg weddi gu jóge ca pale ñeel bébé ba ñu ne juddu na fa soog a dikk ci mbiram base militaire française yi ne ñu ab date jàpp nañu ko yéenekaay bi ne ndax seen
teewaay ci Sénégal mi ngi yem décembre 2025 bu nu yeggee ca woowale weer takk der France yépp war nañoo jóge ci Sénégal. Saint-Louis du Sénégal di Ndar Géej Le Soleil fëla xëy rawatina ak ca Brest ba yéenekaay ba ne foofa moom gouffre à pêcheurs la maanaam dafay wan ni nappkat. yéenekaay bi ne ndax ci benn semaine luy tolloog fukki nit ak benn ñàkk nañu fa seen bakkan luy tolloog juróomi téeméer ba juróom benn téeméer ak juróom fukki nit faatu nañu fa 2003 ba tey. yéenekaay bi ne kanaalub 4 mètres booba ñu gasoon ngir muccal Ndar ci mbënd mi dafa mujjee doon tay lu yaatoo yaatu ba yegg ci fukki kilomètre ak juróom. jëyee jooja Brest bu Ndar mujjee jurit Walf Quotidien ñu koy yeggel. L'Observateur moom dinu xamal ne liggéeyub hôpitalu Jaxaay bañ sumb mu tëw a yegg mujjee naa itam jur musiba. yéenekaay bi ne ba liggéey a doore léegi am na ñaar fukki at waaye yëf ya tëw a yegg moo tax tey journal bi ne kërub mala yi la mujjee doon fu nuy tuur mbalit ak itam foo xam ni defkati ñaawteef yaa fay daje ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.